Hello everyone. Hi guys, how are you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumbaja and welcome back to your channel Apron Delang Wolof. Welcome back to this lesson. Today I have a very important lesson for you. It's going to be a useful English French Arabic vocabularies. Kaya ñoo ngi leen nuyu di leen ziar ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm di leen dala baax baax ci seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof ngeen fi ànd ak seen mbokk Gumba Jaw bindu tay bi inshallah mi ngi jëm ci ay baataan yu ni andil ci ñett langue di English French Arabic. Okay, all right, let's talk about it, but don't forget to subscribe, like and share. ginnaaw ba la ñu dugg ci leçon bi ki leen wax kazalika ne li leen jëgal ne deuxième édition ci téere boobu ñu bindoon ci ñett langue yi di English, anglais, French ak arab jàppandi waat na. te bi yoon arab bi des ko mas ñi nga xam si ne xëy na seen arab dëgërut inshallah. donc kon téere bi mi ngi noonu ñett langue lañ ko bind donc kon ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp. ki dégg arab bëgg jàng français wala anglais mën na ci gis boppam. ki nga xam si ne français la dégg tam bëgg xëy na am ubbeeku ci anglais wala arab ba mën na cee gis boppam. mi ngi toll ci 78 pages inshallah. bu ko defee inshallah képp koo xam si bëgg nga ko rek man nga jokk ci bi ci limadi ci numéro yi di ñëw. donc prix bi njëg li mi ngi doon 3000 francs juróom benn téeméer. donc yéen ñi nekk diwaanu Touba kadhalika ñaari numéro yo nga jokk ci benn. ñi nekk Dakar kadhalika. ñi nekk diwaanu Louga Koki wala Ndar wala Saint-Louis. donc voilà, donc limadi mi ngi noonu ngeen jokk ci. All right, so without further ado, let's jump right in. Social media. Social media. Social media mooy les réseaux sociaux. les réseaux sociaux. وسائل التواصل الاجتماعي. وسائل التواصل الاجتماعي. Social media. Economic crisis. Economic crisis. Economic crisis. Crise économique. crise économique. أزمة اقتصادية. أزمة اقتصادية. أزمة اقتصادية. Economic crisis. Financial wala ñu naan financial crisis. Financial crisis. Financial crisis mooy crise financière. crise financière. أزمة مالية. أزمة مالية. Financial crisis. Sooner or later. Sooner or later. Sooner or later. Tôt ou tard. Tôt ou tard. عاجلا أو آجلا. عاجلا أو آجلا. Sooner or later. International community. International community mooy la communauté internationale. La communauté internationale. La communauté internationale. المجتمع الدولي. المجتمع الدولي. المجتمع الدولي. International community. The Cold War. The Cold War mooy la guerre froide. La guerre froide. الحرب الباردة. الحرب الباردة. The Cold War. Artificial intelligence. Artificial intelligence. L'intelligence artificielle. L'intelligence artificielle. الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي. Artificial intelligence wala ñu naan ko AI. Civil wars. Civil wars. Civil wars. Les guerres civiles. Les guerres civiles. الحروب الأهلية. الحروب الأهلية. Civil wars. Side effects. Side effects. Des effets secondaires. Des effets secondaires. آثار جانبية. آثار جانبية. Side effects. Racism.
racism, le racisme, le racisme, al-unsuriyatu, al-unsuriyatu, al-unsuriya, racism. Alright guys, thank you for watching and I'll see you in the next one. Take care.